بركة الذي الوجود والخدم. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah waaye it maa ngi leen di jaar te damaa ñëw bokk ak yéen benn configuration moo nekk Finbox yi mooy kër gi wifi mais bii nag moom Finbox fibre optique bi la fibre optique bi mooy borom 6 antennes yi mais soo dee kër gi wifi bi nag ñoom ñaar seen programme xam naa la moo tax tam xaw ci yéex a def vidéo maa ngi leen di jaar TMS la moo ñëw ànd ak yéen ci benn configuration xam naa dinañ ci indi ay yenn ci ay comme niñ koy defee rek ñu ko mën a ànd ak yéen rek nañ ko ci indi incha allah mën nañu ànd ak yéen daal naa ngi tuub léegi ñu ngi ñaan tamit ngeen abonné wu ci chaîne bi ngeen partagé ko parce que dafa mel ni waaye du ñuy wax ne ñuy topp seen bi te abonné wu ñoo gën a bari foofu naa dañuy ñëw wan leen ci tuuti sax ngeen gis ko maa ngi leen di jaar di ko ànd ak yéen kon loolu ñu ne moo nekk nii tey aja yéen a ngi gis bii nii ngeen tomb bu vert bu ndaw bi mooy ñi abonné bu mag bii nag mooy ñi nga xam ñu ngi toog seen bi te abonné wuñu waaw ngeen baagu xel ngeen jàpp ci ngeen abonné tey noonu li ma xam naa la ñu abonné woo incha allah ngeen liggéey tomb bi dafa ndaw de mais tomb bu mag bii nag mooy ñi toog seen bi ñëpp te abonné wuñu gis ngeen ko ni mu amee différent moom laa ñëw wan leen tey xam naa gars yi dañoo xamul nan la ñuy abonné maa ngi wan leen nan la ñuy abonné ba pare doo ko ñëw yéen ci vidéo bi incha allah bu ko defee ngeen partagé ko léegi su fekkee yow da ngaa bëgg a abonné wu ci chaîne bi comme ça bu defee nii tey mu ñëw yéen ci chaîne bi léegi sama chaîne YouTube moo nekk nii TMS bi boo ci duggee ne nga seetaan vidéo bi soo bëggee abonné da nga ñëw ci bouton bu rouge bii ngay laal mooy fi ñu def nii nga abonné ngeen koy bës. non boo ko bësee rek jeex na yow abonné nga lii la yomb na trop bu ko defee nga laal cloche bi def ko tout ngeen def ko tout léegi soo ko defee su ma dugalatee vidéo yow moom YouTube dañ la koy envoyé nga mën koo seetaan directement loolu lay jëriñ mais abonné bi bu ngeen fekkee mu rouge rek yéen koy bës mu mauve comme ni mel nii mooy abonné ngeen xam naa gars yi dañ ko nandagul moo tax YouTube nag ñoom wax ne naa wax gars yi ñu abonné parce que ñu topp seen YouTube bi am na solo de ñu bëree bëri abonné wu ñu ñëw léegi naa ko sàkku ci yéen ngir ngeen abonné bu ko defee maa ngi koy sàkku ci yéen waaye xëj na mi ngi noonu daal ngeen abonné wu ci seen YouTube bi bu ko defee day gën a tax ñu sawar ci liggéey bi kon ñu ñëw yéen ci vidéo bi incha allah ànd ko yéen mooy borom juróom benn antenne yi nii dañuy ànd ak yéen tey yenn ci ay réglage ak yenn ci nan lañ koy jëfandikoo li ñu ci def nag mooy ni ñuy changé code wifi bi rek daanaka la ñu leen di wan ak benn réglage bu am solo boo xam ne loolu def nañu arrange ñun ñëpp su fekkee da ngaa dugg ci biir modem bi soo bañee nga laal ci dara te yàq ko te doo ko mën def dara moom jafe-jafe ci yow dañ leen di wan nan ngay def ba sauvegarder programme bi nga xam ne même su fekkee dafa yàqu te mënu ko réglé waat sax boo wàccewaatee programme bi rek mu réglé comme ni mu meloon bees comme ni mu meloon bi ñu ko réglé ba muy dox normal loolu ngay sauvegarder bu ko defee da nga koy téye nga xam ne boo réglé ba pare ba nga xam ne sonn nga te mënut a baax da ngay ñëwaat rek nga wàccewaat programme boobu noonu modem bi commencé at dox te doo am problème loolu lañ leen njëkk woon ba pare ci réglage yi doo ànd ak yéen ci ni ñuy changé code wifi beeg yooyu ndax loolu defe naa dina amal ñëpp njëriñ incha allah. bii tamit comme noonu rek kenn du ko formaté ngeen bàyyi ko xel ci misaal tey pour mu gën a gaaw xaar mu fay wifi bi dox nii rek ñu daa ànd ak yéen ci configuration modem bi kese nan la ñuy configuré Finbox bii nii moom lañ ñëw ak yéen comme ni ñu koy defee ci yeneen modem yi yëpp rek da ngay ñëw directement rek ci sa navigateur boo am mooy Google boo am rek ci sa portable wala ci sa machine fekk connecté wu nga par câble wala par wifi nga bind 192.168.1.1 comme ni ma ko bindee nii ci comme bi lumbu li ngeen di gis après nga def entrée. يسير خيرا وزمني وزير
léegi comme nii 192.168.1.1 bu ngeen ko dóoree nga moom moo nekk nii bleu soo defee entrée lii moom moo ñëw directement léegi nii moom mooy ñëw après li ma war a def mooy def kii bi def adresse bi ak mot de passe bi li leen war a def léegi mooy pour ñu dugg ci biir modem bi war a enregistrer adresse bi ak mot de passe bi léegi comme nii léegi li comme leen fàttali woon léegi ngeen bàyyi xel saa yoo nekkee di dugg ci benn modem su fekkee modem yi orange yi ak modem yi yëpp yu ci bari code yu njëkk yi dañ koy def ci ginnaaw modem bi da ngay xool pour nga am code bi léegi su fekkee modem bii nii dañuy def xool ci ginnaaw comme nii tey su ngeen xoolee fii lañ koy def fii moo am code bi fii ma laal ni ak sama loxo moom moo am code bi moom ngeen di xool rek ngeen fekk foofu code bi nga xam ne moom mu leen dugal ci biir modem bi mooy code man mi waaj a tàppe nii pour dugg ci biir modem bi nii ci kaw fii da ngeen bind rek di ngeen ko gis ñu bindoo leen ko ci ginnaaw fii inséré ngay bind fii après fii ngeen def code bi nekk ci ginnaaw modem bi moom laa rempli nii après ma def entrée USER man tey laa def léegi mooy insérer léegi ak ngeen def code bi après ngeen connecté léegi soo connecté woo lii moom mooy ñoom moo nekk interface modem bu kii bi Finbox Livebox fibre bi Livebox laa wax Finbox bi moo nekk ba ADSL bi mais moo bi sorewuñu ñoo bokk programme daanaka rek léegi lii moo ñëw interface bi moom moo nekk ni ngeen ubbeeku na fekk def naa sama code kii ba pare code kii bi modem ba pare léegi fii nii li ñuy def mooy dañuy dem changer code wifi bi mooy bu sis antenne yi code wifi bi ñu ko changer bu interface ubbeekoo directement fii ngeen di ñëw paramètre moo nekk nii dañ ko def benn flèche paramètre moo nekk nii ngeen ñëw directement comme noonu ñu koy changer naka jekk rek ci mobile serveur nga ñëw fi configuration SSID bi ngeen laal ci moom boo ko laalee da ngay gis ne sa code da ngay gis ne sa tur wifi moom moo nekk nii sa code wifi moom moo nekk nii soo bëggee changer tur wifi bi da ngay effacer lii nga bind ci leneen moo nekk tur wifi bi soo bëggee changer code wifi bi nga effacer lii nga bind ci leneen moo nekk code bi soo changer tur effacer lii effacer de pare fii da nga def appliquer nag ci lay doog a changer tur bi changer code bi waaw ci misaal tey su fekkee da nga ko bëgg a masquer fii ngay cocher après nga daal di def appliquer mu masquer ko comme li ne ko waxee woon ci modemu orange ba lii tamit rek moo nekk yeneen wifi yi nga xam ne dafay nekk ci biir nga xam ne benn modem bi mu ngi ci am ay tur wifi yu bari comme bu nekkee entreprise comme bu nekkee kër bu nekkee comme ni nga ko waxee wifi yooyu ñoo nekk nii ba léegi soo ci bëggee taal benn flèche bi ngay laal nga moom it nga rename turam nga changé mot de passe am su fekkee wifi bëggoo ko def mot de passe da ngay daal flèche bi nga def ko pas de sécurité kon du am mot de passe nga def appliqué soo ko bëggee def mot de passe nag comme nii la may nga changé mot de passe bi soo paree nga def appliqué day am tur wifi bi day am ñaari wifi moo nekk boobu lañ ñëwoon yéen ci wifi comme ni ñuy changé code wifi def naa loolu nag lañ ciy changé ci yow client bi su fekkee ba nit am jafe-jafe leneen li ci changé waat moo nekk code interface bi mooy code bi nga xam ne mooy dugg ci biir modem bi am na leen waxoon ne li leen ko wan ci commencement bi après dañ leen ko wan ci fin bi xam naa parce que vidéo bi xam nañu raw ba pare léegi code beneen bi ci changé waat moo nekk fii ngay ñëw section de nangam nga ñëw système nga ñëw compte laa bëgg a wax soo ñëwee compte fii da nga koy bàyyi noonu parce que mënoo ko modifier
fii da nga koy def code bi nga xam ne moom nga modifié woon ancien code bi nga def fii nouveau code def fii nouveau code mooy tax ba liggéey boo dugg ci modem bi code boobu léegi nga dem ci ginnaaw modem bi mais doo fa dem léegi code bi nga ci rempli woon moom ngay duggee foofu ci biir modem bi def naa code yooyu lañ ci war a changé waat li ci def mooy ñu wan leen comme ni nga doon defee nan lañ ciy def ba technique wala comme boole koo xam ne day connecté wu te bëggoo mu connecté wu ci biir modem bi su boobaa da ngay ñëw internet ngeen di ñëw internet directement ngeen ñëw sécurité bu ñëw sécurité da ngeen di fekk fi mu bindal leen créative de filtrage nangam nga laal ci moom fii ngeen koy def activer ngeen def ko liste noire fii ngeen ko activer rek daf leen di autoriser pour ngeen mën a tëj kenn wala ngeen tëj benn site bi moom mooy ne wala ngeen tëj adresse IP am na appareil yoo xam ne seen adresse mag yi day changé bu baax ko da nga koy tëj adresse IP rek nga sélectionné IP bi nii nga xool adresse IP appareil bi nga bloqué ko fii kon dootul connecté incha allah su dee adresse mag moom moo nekk nii da ngay def nii nga ajouté turam adresse magam daal di appliqué jeex na sooy dugal kenn nga créé waat ci deuxième bi nii nga def turam adresse magam appliqué jeex na dootul connecté incha allah léegi. su fekkee site internet la boo xam da ngay weñ ñenn ñi dugg ci di connecté wu ci yow fekk du la arrangé moom site bu mu mënti doon moo xam YouTube la seen YouTube la comme site internet la site boo xam ne baaxul la yëpp da ngay tudd fii da ngay bind fii ni nga koy tuddee rek bind fii site bi ba mu jeex nga def www.sitebi.com def appliqué site boobu tamit moom day taxaw du connecté wu fekk am na benn site boo xam ne gis nañ ñu ngi ciy duggaat moom ngay dóoraat fii nga remplir nga dóoraat site bi noonu ngay toppee rek ba fekk site yi di jeex waaw ñëw ngeen ci sécurité ba léegi ñoo ñëw internet yi encore da nga fi amaat sécurité comme nangam da ngay am fii 3C ak 4G bii nii xam ngeen ne modem bi da jël clé USB su fekkee connexion dafa am problème wala amoo connexion wala fekkee yow am nga modem bu mel nii mën ngaa jënd clé nga def ci puce 4G comme puce yi nga xam ne dafa génn fan yi mooy M300 Giga yi nga configuré ko fii en même temps puce bi day doxal connexion modem bi wifi bi nga mën di connecté ak sa waa kër ci clé bi ak yëpp te tamit kii la ci secours la ci xanaa modem bi parce que moom mook bële ñoo tax ñoo bokk programme moo tax xam naa bu ñu soree loolu après kon ñëwaat ci accueil bi léegi ci misaal tey su fekkente ne bii ne yow da nga li ñu bëggoon joxe tey bu fekkente ne bii ne yow da ngaa amati modem nga xam ne yaa ngi dugg ci biir modem mais da ngaa bañ régler loo xam ne yow laal nga ko téye ko wala xamoo ko loolu soo bañee mu dal la te soo paree nga mën a amaat li ko soo bañee mu dal la saa yoo defee 190 point ba moo demee ubbeeku yow bul demee di fenn léegi wala ba nga gis section bii nga dugg ci su dee moo dem orange bi su lu mu dem orange bi nag nga dem fi mu bind système lay bind léegi boo fa duggee fii nii da ngay demaat encore système bi am nga xam système directement la mais su dee bi section lay bind nga doog a ñëw système fii boo ko laalee da ngay ñëw fi mu bind bu dee bii nii da ngay ñëwaat fii mu bind section 2 la configuration de nangam utilisateur nga laal ko boo ko laalee da nga ñëw fii mu bind configuration de sauvegarder mooy yow li nga xam ne modem bi configuré nañ ko ba pare nga sauvegarder ko maanaam yow nga denc ko dafa am modem yoo xam ne yi jël clé yu bari du ko nangoo wàcce ci machine bi il faut da ngay roof clé ci port clé modem bi ci la koy nangoo wàcce mooy port clé bi nekk fii ci la koy nangoo wàcce mais am na yoo xam ne ni ne mën ko wàcc machine bi comme ci misaal tey su ma dóoroon fii configuration bii nii moom laay bëkkëb moom laay téye programme bi balaa maa def dara nag laa koy def balaa maa def dara ci modem bi su ma defee interface mu ubbeeku rek ci laa ñëw fii directement ma daa koy ñëw laat ko fii mu daal koy télécharger ci biir machine bi gis ngeen directement moom moo nekk nii mu télécharger ko programme bi ma doon def nii yëpp moom enregistré na ko ci biir machine bi gis nga moo nekk nii da ngeen koy dem ngeen rename ko fichier bi fi mu nekk ngeen enregistré ko léegi soo ko enregistré ci biir machine bi wala ci biir portable bi fa neex mën nga fa denc su fekkee réglé nga léegi ci modem bi yëpp ba sonn fekk li nga réglé yëpp jàllul te modem bi yàqu nga ko amul connexion amul dara am nga jafe-jafe léegi li ngay defaat rek mooy yow da ngay ñëwaat directement fii nii nga nekkoon fi ngay ñëw léegi boo ñëwee fii moo nekkoon configuration bi xam nga au lieu nga jël configuration bi doo ko jël léegi da ngay ñëw fii ñu bind reset nga laal ko ci modem yëpp nag lay am soo ñëwee reset nga laal ko da ngay ñëw fi mu bind fichier nga laal ko nga bi ma dencoon léegi moom moo nekk nii wala sinon nga def affiché nga dem fa nga ko dencoon yow nga jëli ko balaa da lay indi machine bi carrément nga dem fa nga ko dencoon nga jël ko soo ko laalee da koy sélectionné fii léegi nga daal def reset configuration léegi configuration bi nekkoon ci modem bi directement boobu la lay wàccal code wifi baag yëpp nga xam ne du jar ngay woo sa orange naan ko kaay defa ma nangam wala nga du jar ngay envoyé message TMS naan ko kaay defa ma nangam fekk yow li nga mënul régler yëpp yaa ngi ko denc soo réglé ba pare ba sonn mënoo régler rek nga ñëwaat nga def ko reset
nga daal di def reset configuration nga reset ko rek mu indiwaat la programme bi li nekkoon ci lépp liñ fi defoon adresse compte ba ak lépp day enregistré waat directement nga xam ne doo nekk di sonnaat di am benn jafe-jafe après loolu lañ ñëw leen yokk incha allah ci directement bu ngeen defatee seen 190 point bu ngeen dugg ci modem ba pare rek directement nii boo duggee ci modem bi direct nii rek da ngeen di ñëw directement def fii ñu bind session bu dee modem orange yii nii session su dul beneen saa ñu envoyé message bi nañ la wax fan ngay dugg ba nga bëgg programme bi nga laal fii nga ñëw système boo jógee système nga ñëw fii mu bind session de la configuration nangam nga ñëw fii nga def configuration de sauvegarde nga téye ko daf koy télécharger ci machine bi wala ci su fekkee am na yoo xam ne modem yoo xam ne du nangoo télécharger machine bi faaw da ngay roof kele ci modem bi la ko mën a dugal léegi nga télécharger ko ni nga garder ko yow boo réglé ba sonn li nga bëgg di def baaxul rek da ngay ñëwaat directement fii nga defaat kii restauré balaa nga restauré da nga sélectionné fichier bi ba pare nga sélectionné fichier bi après nga ñëw daal def restauré mu daal di wàccee programme bi nga dem noppalu ji fekk sa connexion continué waat di dox du amaat benn jafe-jafe wax dëgg bu la ñëw ngeen baax leen incha allah TMS la moom lañu ànd ak yéen képp wax am na lu mu ci laaj wala lu mu ci bëgg a lifin rek ñu envoyé message dañ ci jàppante dañ ci jéem a jëflante ak moom comme suñ kentu laay kattan incha allah ngeen bàyyi xel dañ commencement vidéo bi nag ngeen abonné wu am daa ngeen partagé vidéo bi pour ñun ñu gën a sawar ci liggéey bi loolu la ñëw àndoon yéen incha allah jërë ngeen def xam naa ba beneen yoon بديك من كان الفقير